asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kennel Ahmadou seen mbokk soxna Mame Diarra Niang ñooy ñëwaat di àndaat ak yéen seen émission yóbbalu safar bi ñu ci ànd ak suñu jëwriñ Serigne Mor Kennel waa Serigne Mor démb ñu tolloon tey jii di la 9 safar démb ci la 8 bi ñu tolloon fi nga xam ne Serigne Touba fi mu nekkee Mayumba léegi suñu laaj ak yow mooy Serigne Touba bi mu jugee Mayumba ban dëkk la ci tegaat nga indil ñu ci ay leeral sëñ Mor. soxna bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ziar mboolem waa seen YouTube Kennel Ahmadou di wax ni démb ñu ngi tolloon fi Serigne Touba di wéy dox bi ba àgg ci île bu ñuy wax Mayumba te wax naa la ne Mayumba Serigne Touba am na fa juróomi at yoo xam ne ci benn taatu mango rek la nekkoon wax naa la coono yu bëri yoo xam dañ na ko fa ak métit yu bëri yoo xam dañ na ko fa mooy bu ñàkk a nekk am fu mu fanaan ak fu mu mën a nekk ci taatu mango koo xam ne daan na ngelaw la fa nekk daan na sonal nit ñi ba nit ñi daan ci mën a dëkke ndox ma tamit daan fekk sëñ bi foofu mu nekk ci taatu garab googu parce que taxan sëñ Tuubaa di wax naan baayantuhu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa hawli fajara maanaam jaayante na maa yàlla maa ci taatu mango googu ci bahru Mayumba ci liggéey bu rëy bi mu ngi liggéey waaye ndox mi ngi ñëw yàq li muy taalif kàccoor tamit di wër di yàq samay taalif muy île boo xam ne île bu métti la lool île bu tar lool Sëñ Tuubaa am fa juróomi at waaye ba mu fa jógee mi ngi dem ci île bu ñuy wax Libreville mooy capitale Gabon Sëñ Tuubaa am na fa ab diir waaye Libreville nag moom buñ ko fa yóbbu dañ koo yóbboon ci benn camp boo xam ni kat ña fa daje woon ay naankati sàngara ak ay toxkat ak lu nekk fa nekkan ndax mi ngi ci salaab Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana mu bind ci waaw nadim xam ne wa zaalika annahum fii ba'da jazaa'ir ja'alu fii baytin kabiir askanu fiihi al-askar nee na fañ ko yóbboon daal dañ fa ña fa dëkkan moom mooy ay mandikat wa kuntum ka waahidin minhum yal'abuuna wa yashrabuun ñii kenn ku ci nekk daal yaa ngi ci la neex ñii ñu ngi naan ñii ñu ngi mandi wa ana saakitun ala idaayatihim li anni alimtu ay malakayni kaatibayni ma'a kulli mukallafin minna wa maaza saabiriin Sëñ Tuubaa ne li tax moom mu mandi googu ñu doon mandi ak tox yooyu ñu tox damaa xam nit ku ci nekk am na ñaari malaaka yu nekk sa kaw di raqi ba nga xati ni ginnaaw ñoo mën a muñ mooy ci tubaab yi di def foofu kon man Sëñ Tuubaa mën naa koo muñ mais moo tax ma toog muñ foofu waaye nag foofu buñ fàttali ni fa la Sëñ Tuubaa fa la ko waa ahlu badri ñëwoon def seen armée ba nga xam tiital na keroog tubaab ya ba ñëwoon ngir bëgg koo sonal wala ñu bëggoon koo def dara waa ahlu badri ñëwee ànd ak ay fas yoo xam ni yéeme na lool ba tubaab yi keroog mujj tiit lool balaa nga Sëñ Tuubaa lii bu ko nettali ëllëg waaye nag biñ demee ba nga xam ni ahlu badri dem na borom xam-xam jàngal nan di laaj ba xam ñan ñoo ñëwoon waqad sa'alu ba'du ulamaa an sababi zuhuuri ahli badri lahu wa qaala irhaaban lil a'daa ñoom dañuy wax ni maanaam ahlu badri lan moo leen tax na ñëw keroog foofu mooy ñi nga xam ne doon yéegan ci ay fas yoo xam ne ñu ngi taxaw te àggu laaluñu suuf daal maanaam ñu taxaw jaww ji fas wi dégg am ko ciy yéeg kaala weex ñoom ñuy laaj naan nan moo taxan waa ahlu badri ñëwoon foofu ñii dañoo ñëwoon ngir xupp noonu fa qaala irhaaban lil a'daa maanaam dañoo ñëwoon ngir xupp leen tiital leen wa sa'alu aaqar amman hum an unaasu am malaa'ikatu am ko laaj ni ñan ñoo ñëwoon ci ahlu badrin nit yi ahlu badrin wala malaaka ahlu badrin ndax bu fàtte ne ahlu badrin am na ay nit ak i malaaka ndax nit ñi doon xare biñ demee ba jaaxle danoo woote wàllu su moroom woo leen ak ay malaaka ñoom jëlee jàppale fa xaala malaaykum mu wax leen ne malaayka ñoo ñëwoon teewal ma foofu wa sa'alu aaxar keneen laaj ko maa huwa nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala huwa ra'iisuhum am ñu laaj ba xam bi ahlu badri ñëw ba xam rasuulullaahi ñëwoon na Sëñ Tuubaa leen rasuulullaahi kat moo leen jiite woon keroog moo leen doon woon fi ñu jaar ngir ñëw foofu ci Gabon boobu ci libat bi nga xam ne yasara lil munaa la daal libat wali maa qaatal maa raaba an kulli wali yàlla defal na loo xam ne wali yëpp bëgg nañ ko waaye mënuñu ko am li qaada ahlu badri usuuda man saasaxal waasi wal usuuda yaqulu li xaysakum la tabshira la ilaha illallah maanaam daal libat bi daal nekk na il boo xam il bu yéeme loolu la malaaka yi ñëwoon nañ fa ngir ñëwoon fa def ab armée ngir tiital tubaab yi nga xam ne faa nekkan naam di mandi ak di sonal sëñ bi kon Sëñ Tuubaa bi jógee maayam mi ci teg li ñuy wax libat bi kon ñu yem foofu
bu subaa incha allah ñu doog ak ci nattu yeeg ci bëri yi nga xam ne xew na fa daal ñu tënk ko foofu kon. kon asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kenn la Ahmadou kon yóbbalu safar bi mi ngi noonu ñu di leen jox di daje ba subaa jàmm incha allah jërë ngeen jëf.